man de noonu laa koy jëfandikoo sax dégg nga sangoo ko lu mu fekkoon ci moom cat dana ko dindi ba mu set wecc ak nag lu cat foor bu ko fekkoon ci yaramam da koy dindi ba mu set wecc bu wutee juróom-ñaari puso jam ko ci làmmiñu bëy sëñ bi li ma lay jox ni yomb na waaye lu gaaw la de salaamaaleykum ñu ñëwaat ci suñu beneen émission wax ci xam-xam di am mbégte di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñoo ngi lay nuyoo. ñoo ngi leen di fay di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana muhammadin bisimilah seet di wax ñi dañu seetaan rek bu ñu fàtte bës cloche bi ngir mën a abonné suñu seen waxtaan ci xam-xam di leen wax nag nañu bu ñu fàtte bës notification bi di am vidéo yi saa su ne saa yu ñu dugalee rek ngeen mën ko am 24 heures sur 24. di la wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou Sow bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi 77 853 67 95 boo ñëw ba si jumaa ji rek mun nga ñëw woo ci ñaari numéro yooyu lu ci mën tam dinañ la guider ba nga yegg si sëñ bi dañu bëggoon ñëw rek ci ki nga xam ne ni ñëwoon nañ ci mu doon wax ne moom problème mu leble fay ba leble ba pare te du nga fay dem na ba jàpp ne moom daal cat daal jàpp ne daal dugg na ci ay biram cat moom dama koy jox lu yomb na wut salaw liit muy mbaaru maam yàlla moom la ko gaa yi gën a xamee na ci salaw liit waaw salaw liit mooy mbaaru maam yàlla na ci wut juróom-ñaari takk mu wut pàccu sémmiñ boole ko ndoxu géej gis nga loolee bu ko boolee di ko sangoo juróom-ñaari fan lu mu fekkoon ci yaramam da koy baxal nag ba mu baax lu mu fekkoon ci yaramam dana ko dindi ba mu set wecc bu bëggee mu gën a saf xam nga lu mu koy boole warada lay bind warada laaw moom lay bind juróom-ñaari yoon sëñ bi li ma la jox nii rëy na de gis nga warada bi bëggee mu gën a saf day def aaya alxuraan bu ne aaya faatiya bu ne mu dugal ci benn warada mu doon 7 warada yi dégg nga 6 nag lay doon boobaa waaye da nga fexe warada gi tëj ko muy 7 warada mu boole ko salaw liit pàccu sémmiñ ndoxu géej loolee bu koy sangoo lu mu fekkoon ci moom ndax pàccu sémmiñ salaw liit ak ndoxu géej moo gaaw ci cat fu mu ko fekk day dañ warada bi nag ngir yokk barke waaye bu nekkee ki doon jullit da ko ci boolee warada noonu rek la koy jëfandikoo man de noonu laa koy jëfandikoo sax dégg nga sangoo ko lu mu fekkoon ci moom cat dana ko dindi ba mu set wecc ak nag lu cat foor bu ko fekkoon ci yaramam da koy dindi ba mu set wecc bu wutee juróom-ñaari puso jam ko ci làmmiñu bëy sëñ bi li ma lay jox ni yomb na waaye lu gaaw la de juróom-ñaari puso mu jam ko ci làmmiñu bëy boole ko xorom wala ndoxu géej ak benn doomu këriñ ak doomu taal sëñ bi loolu na ko xooj bu xëyee suba na ci xëy rek sangu ci balaa moo wax ak kenn lu mu fekkoon ci yaram bi muy cat daf koy dindi ba mu set wecc macha Allah moo ci gaaw cat du ci taxawaaloo moom sax gis nga nit kiit bu fexee wut max mu mu am nag baax na maxu guy baax na maxu alo mu baax na maxu digóor baax na max bu mu am baax na doon max rek gis nga bu wutee max mu boolee kook sungufu or mu jël loolu def si ndoxu géej gas ba ay tànkam dugg mu sangoo ko fa gis nga ni or ni ko ñëpp di jubloo te kenn mënul fexe ba mu jeex dañuy dégg rek dégg nga noonee lay mel si nit ñi kenn mënu koo cat mu jàpp te lu ko nit ñi bëgg cat du mën ci moom dara macha Allah gis nga tey jii bu wutee kii nu mu tuddati jaaro weñ bu ko wutee mu boole ko ndoxu géej ak juróom-ñaari takku kii takku waaye garab gi takku dóogóor mu boole ko juróom-ñaari takku dóogóor ak jaaraweñ mu koy sangoo juróom-ñaari fan cat lu mu fekkoon ci moom da koy dindi xobu màdd mel suñ wi lu gaaw a ngi noonu xobu màdd na ko wut mu baxal ko ci cin sangoo ko ci gënn kooku kay déggoo li ma wax cat moom fu mu ko fekk bale na ko xobu màdd nga wut ko sangoo ko si cin gis nga xobu dóogóor gi xam nga lu muy doxaale day dindi cat ba noppi nag di yëkkati ay mbir waaw moo tax dóogóor moom dafa jar a fonk waaw waaye xobu màdd biit nga tabaxal ko ci cin sangoo ko ci gënn sotti ko ci gënn gi sangoo normal dangaa war a def ci gënn sotti ci cin waaye nag contraire mooy def moo tax mu gaaw dégg nga même màdd nii sax boo fekkee yoo xam ni xamoo ku ko doon macc nga jël ci juróom-ñaar rek baxal
def si ndox def xorom rek sangoo cat bu mu fekk ci yow mu de. soccu ñetti soccu yoo xamul borom. boo ko boolee xorom soo ko sangoo cat bu mu fekk si yow de. cat yi koy dindi dafa bare. ndax sonn na nit ñi trop sax. mooy koo dégg mu ne cat moo ma jàpp. dinaa atay naagal kawsal. gis nga boo ko bindee juróom-ñaari yoon. am ko deru mbëtt takk cat du mën ci yow dara. dafa yomb. gars yi dafa dinaa atay naagal kawsal moo ci gaaw kay. man xam naa ci góor goo xam ni Saalum dala koy bindal ñett rek boole ko deru mbëtt nga sangoo ko lu mu fekk ci yaram bi dindi ko waaye boo ko bindee ñetti yoon ewee ko deru mbëtt takk cat mënu ci yow dara. dégg nga. waaw loolu moom lu jar a fonk la lool. cat moom dafa doon feebar loo xam ne moom. da nga daan gis sax ñenn ñi jën bindu yaasin. aay bu nekk ñu dugal ci warada. ba noppi nag ut 83 xeer yu sew. 83 lañset 83 kii puso. boole yëpp sango ak kii taxitu indi. te moonte loolu yëpp day sonn utal taxitu indi. nga wut juróom-ñaari puso juróom-ñaari lañset wut juróom-ñaari xeer yu sew sangoo ko cat bu mu fekk si yow mu de. ana lu ci jar dem bay bind yaasin muy gën a metti. waaye gis nga yaasin boobu ñu baree bari moom man xam naa ci. tax daal am na ñoo xam ne li ñuy sangoo kenn du ko sangoo. dañ koy bind 80 fois yaasin bi nu mu nekk noonu. dañ koy multiplier waat 80 fois. waaw daf leen a jaral même tiini ba naan si sax. aaye bu nekk sëñ bi lu garaaw a ngi noonu. waaw yal na yàlla barke. amiin. waaw lu garaaw a ngi noonu. dégg nga yal na yàlla barke te gars yi léeg-léeg bind yu bëri ba kuñ. waaw moo tax danga leen di jox lu yomb ñu dem def ko fasaasi. moo leen di gën a noppale. moonte limon rek boo ko jëlee paccal ko si kaas diwoo ko cat booy fendi rek cat fendi na seer. limon utal ñetti limon rek dagg ko nan ko def ko ci kaas te day dindi sax xetu yaram. nga paccal ko nii diw si sa yaram ba mu tooy cat da nga jël kii rek éponge. waaw di càpp di fomp sa yaram bi. nga fomp sa yaram bi yëpp pare bàyyi ba wow. nga dem sangu cat bu mu fekkoon ci yow dindi na ko. macha allah. yooyu dafa jar a xam. dégg nga boo yeewoo fajar teel waxoo kenn sa gémmiñ gi noonu nga seex ndox galandi ko sëlmoo ndox moom day dindi cat. bu la neexee sax doo ko sëlmoo da nga koy yàbbi ci pot dolli ci ndox sangoo ko. bu mu fekkoon ci yow da koy dindi ba mu set wecc. boo yeewoo suba balaa ngaa wax ak kenn nga xàqandiku bu fajar. ne boole naa fi ñëpp ñu ma catu ñëpp ñu ma liggéey ñëpp ñu ma noonu. daal ni ko tuuf ci paxu duuf sotti ci ndox mu dem lépp luñ la defoon dem na. xàqandiku fajar nga yow rek xàqandiku googu nga yéene ci loolu. tuuli ko ci paxu duus sotti ndox day deñ. macha allah. fii jii di xaar bind ko 111 la yastalifunakum 111. fay si 11 xalu safara sangoo ko. kooku day dindi cat waaye da lay ubbi. lu ci gaaw a gaaw la. parce que gars yi bëgg nañu su cat bi jógee tey ubbeeku bi ñëw. laa gis nga soo utee rat ut dóogóor. ut kii tur bi laurier. waaw dóogóor la dóogóor. laurier ak kii ak rat nga boole ñetti xob yooyu. baxal leen bañ bax. heure booy tëddee nelaw ba yeew. nga jël tànq si saafara si. boole ci xorom sangu lu mu fekkoon ci yow muy cat deñ na ba set wecc. loolu moom lu ci gaaw a gaaw si dindi cat. dégg nga tey jii boo utee musóoru muuma kooku nañ bàyyi noonu. laa sawaay loolu waxuma la dara sax mais gis nga làmmiñ lu mu bari si yow da lay gën a yëkkati. muuma li mu gën a bëgg mooy wax. waaw. làmmiñ sëñ bi loolu nit day ñëw fay la xaalis nga liggéeyal ko waaye du loo xam ne sax danga koy maye ni mooy nit ñoo xam ne fu ñu seetlu catale ñu sonal. waaw dañuy ut musóoru moomu ñu liggéey ko ci gis nga boo ko liggéey fanaanal ko si sën. jox ko saa yi mu takk saa yi looy gën a wax ci moom ay mbiram di gën a defal. macha allah. bu umu woon lool yow nga dajeeg moom rek ne ko kii commencé di wax taay yor nga xaalis léegi mu commencé yor xaalis. waaye wax ci moom ay mbiram di gën a dox waaye ci sagaru moom lañ koy liggéey. waaw cat daal li koy dindi dafa bëri. gis nga 7 kilo ceeb nga sarax ko gumba day dindi cat.
gars yi loolu yëpp gis nga boo utee saabu nga raay sa yaram ba mu tooy. saab bi nga sangu ci mais doo ko kii ba saab bi jeex quoi. da nga ciy raay ba mu tooy teg nee. xëppoo ndox raay waat ci beneen saab ba tooy raxas. teg nee xëppoo ndox. raabuwaat ci beneen saab ba mu tooy raxas teg nee xëppoo ndox. jël saabu yooyu boole ko ci mbuus sarax ko koo njëkk a daj. lu mu fekkoon ci yow daf koy dindi ba mu set wecc te moom mi ngi ko sarax du da koy topp de déedéet dafa denc ci yow ba set. waaw. parce que nit ñi loolu moo leen ci xaw a. cat bu la yóbbuwee jafe-jafe jëlee sa complet rek ñaan say soxla saraxe ko. complet. na yàlla barkeel. amiin di rafetlu émission bu baax a baax mbirum cat mooy ki ko doon laajte sa réponse nga kon foog naa ne jot nga si. di la wax ne adresse moom moo nekk fële ca cité Aliou bi nekk ca Golf Sud numéro téléphone yi nekk ni muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 boo ñëwee ba ci biir cité bi rek soo duggee ci biir si jumaa ji boo ñëwee ba foofu boo ñu woowee ci ñaari numéro yi wala nga envoyé say message say soxla mun nga ko envoyé si WhatsApp bi ñaari numéro yi nekk am na WhatsApp incha allahu rabbi sëñ bi dina leen tontu boppam su jaree ngeen ñëw rek di ngeen leen wax ngeen déplacé wu ñëw ba fii ndax am na yoo xamee ni il faut ngeen ñëw ba fii ñu doog leen ko mën a fajal di leen jox rendez-vous suñu beneen émission wax ci xam-xam.